بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ubbee boobu ñu ngi jël sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar di ko teg ci loxo kilifa jotaay bi mu Sëriñ Xasan Mbàkke, waaye tamit di nuyu ki nga xam ne moom mooy directeur école bi, di nuyu tamit sàkkukati xam-xam yi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi ak boroom xam-xam yi fi nekk yépp. kenn ku nekk ñu ngi leen di jox sa cër, leen jox seen maqaama. comme waxtaan wi dafa gàtt lool, waaye alhamdulillah li fi des warees na cee mën a def li nga xam ne moom la ñuy cërale ci jotaay bi ca mooy présenté téere bi. jotaay bi kon jotaayu ardu kitaab la, mais du téere bi ci bopp la ñuy jàngale wala moom la ñuy firi, loolu taxul jotaay bi ñu amal ko. kon téere bi la ñuy présenté incha allahu taala ci anam gu tënku bu soobee yàlla. li ci des moom yaakaar naa ku bëgg a gën ci am lu leer mi ngi noonu ñu leen di gaaral. téere bi dafa am qissa, amit li ñuy tuddee qissatul qissa, maanaam téere bi li ko waral ak li ko jur muy téere bi ma tiim léegi nii muy kalimatullahi hiya al ulya nasihatun lil xaqi lil xalqi wa intisaarun lil xaq. loolu mooy tur wi. moolkat yi mujj yi nag andiwuñ baat boobu, waaye ku gis première édition bi ñu moolee Maroc loolu moo ci nekkoon. dinaa wax lan moo tax ma tudde ko noonu. histoire téere bi li ma ci tax a def liggéey bii mooy bi may def sama thèse master ak doctorat, nga xam ne ñaar yëpp maa ngi ko def ci code de la famille bu Sénégal, di comparer li mu wuuteeg sharia ak fi mu dajeeg sharia. comme yéen ñi jàngkat yi xam ngeen ne booy def magistère wala doctorat bokk na ci li ngay njëkk def muy ad-dirasatu sabiqa, mooy lii may bind ndax am na ñu ma ci jiitu, ndax am na ñu ci def ab liggéey boo xam ne war naa caa mën a jariñoo sukkandiku ca ngir man def leneen. bi may gëstu ci loolu ci ak lépp lu jëm ci code de la famille bu Sénégal ak ku ci mas a wax ak ku ci mas a bind ak ku ci mas a am taxawaay, ci la yàlla def ma sama loxo téere bi wala maxtuuta bi muy manuscrit bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh bind, wala boobu moom la bind lu ci loxoom. wax joo xam la, mais kan moo ko bind, kan moo ko sotti, loolu leerul ci téere bi. ndax bi may wax sax li ma def ci téere bi wax naa ci haamishu page 11 ne téere bi xawma kan moo ko nasxu, ndax binduñ ci turam, dañoo bind rek ki ko taalif. ci li ci ëpp borom xam-xam yi dañ daan def ay imlaat, daan imla ab téere bala nit dégg ko ci ñoom sotti ko, wala mu jox ko nit ginnaaw bi ñu ci paree kooko sotti ko, ku nekk borom bind boo xam ne mbind mu leer lay doon, wala borom bind mu taaru mu jox ko loolu moo daan am. ci loolu laa jotee kon manuscrit bi muy maxtuuta bi. waaye qissatu téere bi ci boppam moom mooy li ngeen xam yéen ñëpp ci jamonoy 1972 bi nga xamee ne Senghor andi na fi code de la famille boo xam ne comme ni ko Cheikh Mbaye Ndiaye ki doon waxtaan mu tudd c'est Ahmed Ndiaye Ngiraan, yàlla ñu ko yàlla fayal, am na lu mu ci jund ci histoire boobu. ndax ay julit di 95% ñu andil leen, waxuma ustuur, mais ñu andil leen benn téere boo xam ne dafay tënk li ñuy tudde ahwaalu shaxsiya, muy lépp lu jëm ci wàllu nit ki ak njabootam ak atte yi ko tënk. ñu mën caa génne lu tolloog juróom-ñaar fukk ak nàngam ci ay mbir yu wuteeg sharia, ci ëpp na ko sax. loolu mooy mën naa am ku ko njàng mu gaaw moo xam ne da ngay xool yi nga xam dafa wuteeg moom mu wuteeg wut leer nañ, waaye ku ko gën a xóotal da nga gis ne li ci nekk ci ay njuumte ak i erreur kenn xamul nu toll. ci loo xam ne nii dañoo bëgg a ñëw imposer ko ay réew, am réew moo mel ne Sénégal nga xam ne dañoo wax ne li fi nekk ci ay jullit toll na ne juróom-ñeent fukk ak juróom ci téeméer bu nekk. téere loolu nag bañ ko defalee
Senghor ci muusam ga fexe na ba yónnee ko ci këri sëriñ diine yu bari borom kilifa yu diine yu bari waaye xam gi mu xam ne kilifa yu bari mën naa am làkk wi jékk wuñ ko ak yàkkamte gi mu leen yàkkamte woon tax na ñu baree bari seen i position niñ ko ci war a leerale leerul lool. alhamdulilah ku mel ne sëriñ Cheikh comme ni ko sëñ Mbaye Ngiraan sëñ Ahmad Ndiaye waxee léegi dama koy jaawale noonu toujours mook sëñ Mbaye Ngiraan sëñ Ahmad Ndiaye waxee léegi sëriñ Cheikh moom dafa nekkoon ku magoon jamonoom maanaam loolu dafay am ci saxsiyaat yi léeg-léeg koo xam ne sa jamono ji ngay dund ni ngay xalaate yow ak ni ngay jëfe ak ni ngay waxee doo ci bari la ay moroom waaw loolu ku xam sëriñ Cheikh xam ne loolu ci li feeñal saxsiyaam ci la bokk mooy personnalité la chaque ne ku liir téere bi da nga xam ne kii da koo jàng maanaam nuqta xarf satr ndax bàyyiwu ci dara bi mu ko jàngee fa saase da daal di jël xalimaam bind li nga xam ne noonu la ko xalaate ak moom position bi mu am ci code de la famille bi ba pare yóbbu ko ci sëriñ si nga xam ne ci jamonoom xam na ne war nañoo mën a am taxawaay ci loolu muy taqrizaat yi nga xam ne bu ngeen ubbee téere bi ay daanaka kilifa jooju goo xam ci borom xam-xam ci jamono jooju ci sëriñ si nekkoon Sénégal bind nañ ci wax ne téere bi mbooleem li ci sëriñ Cheikh wax ànd nañ ci ak moom loolu gën naa dëgëral la téere bi wanee kon ne léegi sax génn na ci nekk benn amal fardi boo xam ne dañ koy askane rek sëriñ Cheikh mais dafa mel ne da cee tënk xalaatu mbooleem kilifa yi diine yi te jooju jamono bu leen fàtte ne amoon nañ ñu fi tuddee al majlis islami al ala au conseil boo xam ne mboolem kilifa yi diine yi am nañu leen fa nekk doon ñuy wax ci turu l'islam di ci wax ak nguur gi di wax ñoom ñuy tontu kon loolu mooy xissatu téere bi mooy xissatu téere bi tamit ci sama côté man li tax ma jot ci ak li tax ma bind lii ak it li tax Serigne Cheikh jël xarimaam ba bind ci lu mel noonu téere bi dama jàppe ne buñ ko doon tasnif maanaam tasnif yéen ñi jàng Manaahijul Bahs mooy téere bu nekk dafa am usra ilmiya wala fànn boo xam ne fa lay askanoo manees na koo dugal bu la neexee ci buntu fiqhul ahwaal shaxsiya manees na koo dund même ci kutubu daawa wal fikr manees na koo bind tamit ci kutubu ruduud ndax ñett yooyu yëpp da ciy feeñ loolu moo taxoon sax ci édition bu njëkk bi ma tudde woon ko intisaarun lil xaqi wa nasihatun lil xalqi ne téere bii sëñ Cheikh Mbacke def tudde ko kalimatullahi hiya al ulya da ciy wane ne sax ne ku pànk moo koy bind ndax bu ngay xoolee uslub bi mu bindee day mel da ciy wane fulla ji lislaam war a am ci kanamu lépp lu ñëw nar ko fee nar koo boxoñee maanaam ko xam uslub bu kuy bind ak aar ji muy bind da ciy feeñaale yàlla bëgg sax loolu la ma wax la ma ne ci mawdu bi ba ma tudde ko intisaarun lil xaq maanaam kuy faral dëgg ñi nii waxtu wax ne dëgg soxla na ñu wax maanaam bañ a def li xew ci sunu jamono léegi mooy réew mi di tàkk caaxaan yi di bari ñu war a wax ñëpp duñ wax man mi nga xam ne sama kàddu génnul fuu maag sëñ Mbaye Ndiaye mi wala keneen ak keneen nga xam ne moom suñu bopp la ñuy waxal li ñuy wax engagé wul kenn Oustaz Dame Ndiaye maa ngi koy fàttaliku benn jour bu ñu mos a dajee ci code de la famille biir sax la woon institut islamique booba daanaka kilifa yi kenn ku ne yónni nga fa sa doom bu mu ñëwee kàddu gi mu wax la wax ne ñun li ñu metti ci Sénégal mooy lii xew nii man maay wax Oustaz Dame Ndiaye man mi nga xam ne joxewu ma ndigal kenn laaju ma ko tamit waaye yéen ñi toog fii booba sëñ Maodo mu sëñ Abdou Aziz ma nga fa woon sëñ Cheikh na Mbacke Abdou Badou ma nga fa woon maanaam daal kilifa yi kenn ku nekk yebal nga sa paa wala sa porte parole mooy leen yéen ñii la Sénégalais yi di déglu seen kàddu pour mën a def dara baa ñu bàyyi dara kon wax jot na loolu nag laa jàpp ne la suñu Cheikh yëg ne nopp gi moom maanaam du ci sax tontu bu gàtt bopp ànduma ci wala lii d'accord ma ci waaye da koy bind ci wàllu xam-xam mu des fi parce que bataille bi ba léegi mi ngi fi des bataille code de la famille bu Sénégal ba léegi mi ngi fi def jullit ñi ba léegi amaguñ ci li nga xam ne moom lañ ci bëgg jéem nañ ci lu baree bari def ci ay daje yaa ngi dégg def sax ba def proposition de loi yóbbu ko assemblée bi ñu ko joxee Abdoulaye Wade ci trois la dugal ne lii moom du ma ko mës a jëfee ndax da ngeen a bëgg état islamique te moom dama ko nangu kon ba léegi bataille daa ngi fi coow daa ngi fi bu dee nag lu jëm ci wàllu ard ak présentateur bi pour tënk rek ndax waxtu wi mi ngi ñuy dab lu bëree bëri mooy ni nga xam ne mooy ci yoonu xam-xam ni ñuy jëflanteeg maxtuutaat yu nekk mooy manuscrit bépp nekk sa loxo boo ko bëggee génneel nit ñi ñu jot ci anam gu dëppoo fi xam-xam toll suñu jamono faaw nga def ci li nga xam ne moom mooy juróomi point yi nga xam ne moom laa def ci téere bi ci njëkk mooy tarjumatul muallif xam le kan mooy borom téere bi kan moo ko bind
ndax am na ci téere yoo xam ne léeg-léeg yàgg gi dana yàgg ba ñu koy askanale ay nit ñu bëree bëri loolu am na, wala sax boog ñuy sikk saaka ndax kii moo ko bindee wala bind ko, mais loolu lépp comme téere bi ñu ko bindee yàggul ca gis nañ ne niñ ko jokkalantee ci anam goo xam ne nii amul benn sikk saaka buy wane daal ne wala ñu koy masa askanale kenn ku dul sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko bind. loolu mooy point bu njëkk bi. ñaareel bi mooy dabtul kitaab wifqa al qawaid al imlaaiya al xadiisa wa ixraaju nassihi saliman min al tasxiixi wa taarif, mooy fexe ba defaraat téere bi maas ko yi nga xam ne nii bindkat yi dafa leen di dal léeg-léeg muy li ñuy tudde tasxiif day bari ci bindkat yi nga xam ne daan bind bu njëkk war a bind raa bind zaay war a bind za bind saad maanaam yooyu wala araf yi gëmm wala sax ñu dem ba li ñuy tuddee almamxuwaat moom it beneen phénomène la ci téere yu yàgg yi muy yoo xam ne dafa dem ba di effacé wu wala boog yow version bi nga yor am na ak max laal na ko am loolu beneen liggéey bu rëy la ci yaakaar naa ko mel ne suñu Mbàkke Xudar xam na ko maanaam ñi nga xam dañuy def taxtiit maxsuutaat di jëflanteeg moom dañuy gis ne loolu jafe-jafe yu métti métti lañ ciy am bu ko defee léeg-léeg bu amee ay nusax yu bari ay version yu bari nga war a dem jëli bi bàyyi diw yor fële am na ko yor fee sura benn nga dajale ko gam-gamle ko xool nooy fexe ba génne texte bi mu nekk saliman min al axtaa wa min al hadihi al afat. bi ci topp mooy asharh wa taaliq mooy commenté téere bi sëñ Cheikh bind na téere bi bind gu gaaw loolu kuy lii sax da nga koy xam mais téewul point bu mu romb rek mën nga faa taxaw yow wax ca lu bëree bëri delloo war ko ci cosaan yi téere fiq yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind ci wàllu fiqul usra te loolu ku gis téere bi ku gis li nga xam ne man moom laa liggéey ci téere bi da nga gis ne dellu naa ci ay maraaji yu bëree bëri yoo xam ne dafay gën a yaatal di gën a firndeel li nga xam ne sëriñ Cheikh yaxal na ko ci biir téere bi. li ci topp mooy azwul ayat al quraniya loolu mooy li gën a yomb ci daanaka li ñuy def ci li ñuy tudde taxqiq mooy bu njëkk borom xam-xam yi li ñuy ma tuddee manaahijul bahs al jadida ñoom loolu seen yónnee wuñ ci dañuy bind aay bi rek noonu jàll mais ñun ñi nga xam ne nii dañoo ñëw ci bees ak dongo daara yi nga xam ne ñoo jàngee ci méthode yu mujj yi dañuy soxla li ñuy tuddee azw moo xam aayaat yi la moo xam ahadis yi la bu dee aayaat yi nga jël aayaat bu nekk wax ne aaya bii sëñ bi andi fii wala borom ci bind lii saar bi la nekk numéro aaya bii la nekk kooku ku ko bëgg a gëstu dem gëstu ñu ko bu dee xadis la moom it noonu ngay def dellawaat xadis yi ci masaadir yi nga xam ne fa la nekk yaa ngi dégg ak buntu ya mu nekk ak wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci wéral xadis yooyu wala ñàkk ko wéral ak coow yi nga xam ne mooy topp xadis comme ni ngeen ko xamee ndax moom bokkut ak li nga xam ne moom mooy alquranul karim ci wàllu as-subut kon juróomi mbir yooyu mooy liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci ca loolu alhamdulilah wax dëgg yàlla defal nañu ci tawfiq parce que man bi ma koy def lii fekk na booba jege naa matière bi muy fiqhul usra ndax sama thèse doctorat ci laa ko bind sama magistère ci laa ko bind moo tax sonn ma ci loolu daanaka bi may bind doctorat bi sax laa koy boolaale ci wet gi di ko bind ba yàlla defal ñu ci tawfiq wax dëgg yàlla muy loo xam ne bi ñu ko bindee gën nañoo feddalil principe boo xam ne man dama koo gëm te dama koy woote toujours mooy ndono lii nga xam ne mag ñi Sénégal bàyyi nañ ko fi ba léegi yitte juñ ko war a jox joxaguñ ko barki dem maa ngi def benn réunion ci ministre de la culture ñu war a def benn forum bu mag ci nan la ñuy sàmmee ndonoy xam-xam yi nekk Sénégal mais problème bi njëkk am mooy bi sëñ Mbacke Xudar doon wax léegi maanaam fu mu toll dem nañ ci ay famille fu mel ne ay Sokone ba ci Fuuta gii ndax tuutaat yi nekk Sénégal kenn xamul nu mu toll ci yu am valeur lool yoo xam ne jàppe naa ne ay thèse doctorat mën na cee génn waaw ay thèse doctorat mën na cee génn ci téere yooyu na fi mais ñun maal asafi shadid maanaam li ñu gaaf gi ñu topp ci téere yi mag ñi mooy njàngum barkeelu mi ñu koy jàngee ak bëtu barkeelu mi ñu koy jàngee maanaam jàpp yu lii xam-xam la avant muy nekk leneen loo xam ne dafa war a génn gone yi nekk ci lycée bi bu ëllëgee war a dem université war a def war cee def liggéey yu rëy mais loolu bu ñu ko jëlee xooj ko naan wala ñu takk ko téere wala ñu def ko ci sunu gaal saa yu xëy ubbi ko daa di raay te tëj la téere bi de seen jiw ko bind yam ca jàppal ne liñ war a jëriñoo téere bi jëriñoo wuñ ko faawu téere yi ak maxtuutaat yi ñu génne ko fa mu nekk ñi ci yor comme bu dee mënuñu koo joxe bu doon ci yéen réew dañ lay gaaral xaalis na la jaay ñu ko wa illaa ñu taswir ko dem foto ko dellawaat la bu dee yow mel nga ci noo xam ne mënoo ko joxe cosaan li mais li ma bëgg wax daal mooy jot na sëkk parce que du lii rek moo fi nekk de maanaam bu mu duggoon ci kër goo dugg la fa ne ci ay waxande buñ ko ubbi woon dañ ca gis lu yéeme ci wàllu xam-xam loo xam ne
da nga naan lii man gëmoo ne sax Sénégal ci jamono jii eggoon nañ ci niveau bi ci xam-xam. kon maa ngi jeexal sama kàddu di yëkkatiwaat sama kàddu gu suufe gi du ñàkk am ñu ko fi dégg ñu ko mën a jotliwaat ñeneen mooy ndono lii nga xam ne moo fi nekk cay ndonol xam-xam lu riche lool macha allah tabarakallah foo ci mën a dem barki démb maa ngi gis téere boo xam ne maam Cheikh Lo ibnu Cheikh Ibrahim bu kokki moo ko bind ci doctorat la ko def ci Diyaa an-Nayrayni bu si Ahmad Dam Sokone waaw nga xam ne ñun waxuma ne téere yi di ko génne waaye ñun su mën nañ ci am doctorat ñun muy diplôme bi gën a kawe fële ci Sokone gëm naa ne buñ demoon Fuuta dañ fa fekk lu mel noonu ku dem jaamal gii da nga fa fekk lu mel noonu Touba gii diggante Touba Gédé fii ku fi duggoon sa nangu laa jox li fi nekk li fi mën a génn ci xam-xam surtout maa nag alhamdulilah bi tazaamun ak université bi commencé liggéeyam yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci yàggal ko fii waaye liggéey bu rëy moo ñu xaar ci wàllu boobu maanaam kon yoon wi ak dëkk bi ak ñi fi dëkk fi ñu toll ci xam-xam sax dafa laaj léegi maanaam lii nga xam ne moo fi nekk di ay mbell di ay ndàmb yu riche ñu génne ko jox ko nit ñi ñu mën koo jàng loolu njëriñ ne am bari na ñaari njëriñ bi ci des mooy danañ valoriser li fi nekk beneen bi mooy danañ mën a taqdim li fi nekk ci bitim réew ak adduna bi ne leen kat lu waaye mën a amit kenn ku nekk li nga am ngay demee marché ñun lii nañ am ci Sénégal te gëm naa ne buñ ko yóbboo ci façon bii may waxee waxuma ñu yóbbu ko ci façon boo xam ne dañuy dem def ko ay musée di ko raaya ka fonde waaye présenté xam-xam sénégalais yi boobaa fu ñu dem duñ fa yées loolu nag pour ñu def ko moom faaw mbir mi tege ci xam-xam faaw mu tege ci jàng ak gëstu te loolu yaakaar naa li ci sëñ Cheikh def nii ci ay école ak ay téere yu mu bind ak ay rasaayil gëm naa ne yeneen rasaayil bi ci biir ndax lii bi ma koy gëstu Moustapha Diop nu mu tuddati Njéeg noonu du Moustapha Diop Njéeg beneen Moustapha Diop la de xujjalay wan na ma ci ay rasaayil yu bari ak ay murasalaat loo xam ne sëriñ Cheikh liñ ci war a mën a bind bari na bi ma ci mujjee gis alhamdulilah maa ngi koy soñu sax bi may ñëw léegi maa ngi ci wax ak sëñ Abdoulaat mu sëriñ Cheikh Mbacke di ko wax ne am na benn étudiant bu ci bindoon depuis daaw benn thèse ko xam ne sëñ Cheikh la bind lépp waaw ma ne ko loolu it war ngeen a jàpp ni parce que moom it wax dëgg yàlla du ma ko fàtte à passage mooy bi téere bi nga ko njëkkee gis mu nekk benn Mansour rek ci sama Facebook nga xam ne waxaguma ci lu bari moo ma woo téléphone wax dëgg yàlla mënu ma ko ñàkk tudd ci jotaay bi mënu maa ñëw fii ci kër waajuram fekk fi ay kilifaam ak i magam te du ma ko sant gërëm ko ci loolu bi mu ko yëgee daf maa woo ne ma yow la Ndiogou Samb ma ne ko waaw mu ne ma vraiment gis naa li nga article bi nga bind ma ne ko pourtant du article de lii ab livre la boo xam ne dama ko bind mais mi ngi fi comme lii daal ñoom sëñ Xudar Male dañuy bind ba pare mais lii koy muul man mun ma ko muul waaw mu ne ma bu dee loolu rek la ñëwal fekk ma Dakar ma dem fekk ko macha allah kër soxna may fi nekk Dakar mu yëkkati ab lim ci xaalis ne ma demal nga mool ko fu la neex boo paree nga ñëw ñu tasaare ko ci réew mi kon vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm mais tamit maa ngi woo tamit wax dëgg yàlla kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg sunu kàddu wala ku leen ko mën a jottali ne loolu tamit nañ jàpp ne ci liggéey bi gën a rëy la buñ mën a liggéeyal sunu kilifa yi seen ginnaaw mooy tasaare xam-xam bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi yaatal ko ba àdduna bépp mën cee jot bu dul loolu sax mu nekk sadaqa jaariya ci ñoom ndax feek téere yi ñi ngi koy jàng di ko gëstu araf wuñ ci jàng rek insha allahu taala tiyaaba ja daf leen di fekk fañ nekk yokku leen ay maqaama yokku leen ngërëmal yàlla subhanahu wa taala kon yàlla na yàlla defal sëriñ Cheikh loolu ak lu koy féete kaw ci téeréen bii nga xam ne tey moom la ñuy wane fii ci keppaar gi nga xam ne ñu nit wax dëgg yàlla loolu yi mënu maa jeexal ci waxuma ko ndax man fi laa dale xam-xam bi ma génnee daara sëriñ Chouaïbou 1982 la ma say waajur indi fii ci Daara Khoudoss ma dugg fi commencé 4e ca oustaz Jaxate yàlla na ko yàlla yërëm moo ma fa jàngal ak ku ñuy wax oustaz Kunje ñoom ñaar ñooñu ci laa jàngi ba ma fa jógee laay doo ko dem ndaam xaw yàlla rahimahumullah hayyan wa mayitan sëñ Cheikh Jaxate xam naa ne moom génn àdduna Kunje laa xamatul fu mu mujj waaye ku mu ci mën a doon daal bunuma fu ma mën a toll ak lu ma mën a am jàpp naa ne base ba ci ñoom la jógee ca loolu ci baax xaas yi liggéeyu sëriñ Cheikh la bokk kon yàlla yàlla fay mboolem ku sabab loolu ci ñun ñii yàlla defal leen tiyaaba yi man dalla ala xayrin fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi ila yawm alqiyama wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi kàddu yi ñoo ko déggandoo di kàddu Oustaz Ndiogou ci gaaral gi nga xam ne moom la gaaral téere xam naa ni amaatuñ ci beneen commentaire bu ci def waaye Oustaz Ndiogou